Huile Salam Sénégal diw la bu ñu raffiné ànd ak qualité bu jéggi dayoo defaree ko ci gerte bi ñu bayee Sénégal entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio taxawal ko. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki taalibe yi lii kat ay leeral la yu xam te ni dama ko fas yéene leeral tey ci actualité bi ñu toll nii ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wa nafaana barakaatihi wa fayda ridwaanihi lim doon woote mooy lislaam ju sell sell ak liimaan ju sell sell ak lixsaan ju sell sell wala ba man liimaan ju sell sell ak lislaam ju sell sell ak lixsaan ju sell loolu nag sëriñ bi dafa fekkoon yàlla trancel ko boppam aaye boo liir dañ ca fekk inna allah yuhibbul muhsinin dañ ca fekk tamit yaa ayyuha alladina aminu dañ ca fekk it wa aslimu la kon lislaam ak liimaan ak lixsaan la yàlla trancé ko ba pare nag wax yonente bi sax ni ko fii ngay jaar yonente bi jaar fa waaye yàlla ak yonente boobu yëpp nag bañ fa jaaree trancé ko yàlla moom su ko neexoon ñëpp tegu ci loola kenn du ci mooy tarafata waaye defu ko yonente bi alayhi salaam it def na la man lépp ngir woote nit ñi nekk ci ak njub waaye ñu ëpp ci ñoom taxul ñu topp njub googa kon yonente bi amut loola sëriñ bi nag sëriñ Tuubaa lu yonente bi amut bëgg ko sax far muy ñëpp maase nekk ci ak njub lépp maase baax allahuma loolu nag fexe ba ñuy ëpp baax moom principe bu lislaam la principe bu Sëriñ Tuubaa la ci la doon woote moo mel ni nag li tax ma ciy wax mooy dama dégg ay nit yoo xam te ni liñ leen xamee woon mooy xeex yoon wi ak wax ci yoon wi lu bon te ñu ëpp ci ñoom jël njàngaleem Sëriñ Tuubaa teg ko nee ni baaxut jël seenum njàngale wala njàngale ñeneen ñoo xam te ni duñ sax ay sénégalais ni loola moo baax muy ñi woowee ay salafiste wala ay wahabiste man nag ku ne xam na sama xeex ak ñoom moo tax lii ñuy profité ci xutba yi moom la moo tax ma ci sànni ay kàddu di wax ni Sëriñ Fallu Mbàkke mu baax ma bala maa wax loolu sama njëkk leeral ni al imam al cheikh Ahmadou Rafahi Mbàkke di suñu xarit di bàyyi ci ñun ku ko yeewoon guddi ni ko loo bëgg a doon damay jàpp ni lam lay wax mooy taalib Sëriñ Tuubaa laa bëgg a doon du wax sax ni sëram laa bëgg a doon waaye daan taalibeem bu jubal laa bëgg a doon te noonu lay doxee it te it am murit la amub sëriñ comme ni ko murit yëpp amee kon nag su ma gisee ay wahabiste yi profité ci loola di wax naan moom rek moo ne ci ak njub ci yoonu murit wala moom rek moo baax ci yoonu murit wala moom rek la ñuy déglu ci yoonu murit jàpp ni moom daa bokk ak ñoom i principe dañuy nax seen bopp ndax moom taalib Sëriñ Tuubaa la amub sëriñ bokk ci yoon wi bokk sax ci ñi nga xam te ni ëllëg mën nañoo moom yoon wi su ko defee kon loolu ñuy wax lépp di ay wax yu yàqu rek ak jaxase waaye yoonu murit nag dafa bokk ci ay principe am sant yàlla muy màggal gi ñuy def Cheikh Mouhamadou Fadel mu baax mii waajuram te njëkkoon koo woote ba sëriñ bi waxee ne ku nekk fa mu nekk na fa sant la yàlla Cheikh Mouhamadou Fadel woote ko la tax mu woote ko Touba ñu fay daje bokk na ci xam nga ni murit yi fenn fu nekk ña nga fa ci àddina bi waaye naanuwaay bi ak balluwaay bi Touba kenn ku nekk bu màggal Touba jub see mu dem fa ñëw seet si Sëriñ Touba siyaare ko naanaat fi loo xam te ni mën na ko yor ba déwén ci ak taalibe bi ak pas-pas ak liimaan ak gëm yàlla loola yaakaar naa bokk na ci principe yi tax Cheikh Mouhamadou Fadel mu baax ma woote woon ko te koy gis na résultat bi loolu moo waral ba tey xalif général murid bu fi mën a nekk su màggal gi jub see nga def sa déclaration woote ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam te ni yàlla na ko yàgg te wér te ab liggéeyam mu ci ayib lool màggal gi nag wax dëgg yàlla communication bi mat na sëkk ndaxte ku ne gis na ni
thème waxtaanu màggal gii nii maanaam su màggal gi jàllee ba am ñaari weer wala ñetti weer dana fekk ñu dessiné thème déwén bi dana fekk ñu décider wax ki nga xam te ni mooy def thème bi ak waxtaan wi. loolu nag mënut a weesu communication ak wax ak nit ñi xalifa général des mourides tamit saa yu màggal ak see dana waxal boppam wala porte-parole am waxal ko mu kenn ku nekk mu wax lam la war a wax def discours boo xam kenn ku ne dañ ci gis sa bopp. kon yaakaar naa màggal gi moom tubaarkàlla ci côté boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha tamit mëneesu ko waxal lenn lu wuute ak la Serigne Touba nekkoon ak woote ci lislaam ak jàngale. damaa jàpp nag ni kon bu fekkee wahabiste yi am na ci koo xam te ni Touba gil rek yor sant waa Touba ak lépp te xam naa ci moom xam goo xam te ni màggal Touba daan na ñëw mu génn biir Touba dem faneen ngir bañ fee màggale. kooka nag bu demee tey bay apprécier lu mel nii di ca wax ba ci xaw a attaqué suñu Muntaxa loolu nag day jar murid bu rek xaw caa wax ca ab docteur la bu ñu xam boo xam te ni ci biir discours am attaqué na suñu Muntaxa carrément directement ne ko sax indirectement wax ni lii moo ci waroon a wax nangam ak nangam ma bëgg a wax nag ni lii di xew lépp muy or baag yi xew yépp loolu puuke la rek puuke ab puuke la puuke mooy ñax gu sew googu nga xam te ni bu ndox mi ñëwee rek wal yóbbu ko mu dem. waaye li baax moom baax na pare mooy lislaam ji mi ngi Touba ku ne gis na ko ku ne gis na ci mbas mi rek bi mu amee ku ne xam ne Touba bokk dëkk yi nga xam te ni def nañ loo xam màkk sax defuñ ko ci pratique yi diine ak lislaam Touba moom li fi baax na pare suñ Touba daraam lu bon amut nit ku nekk nag maanaam sa jëf teel a yàlla di àtte waaye du la àtte ci kuréel ba ku def lu baax topp suñ Touba xayrun ku defut lu baax bañ koo topp yaa sa borom bu ëllëgee. su ko defee nag kon ñu xam ni ñoom ñiy profité jàpp ni am nañ ab membre ci yoonu murid boo xam te ni ci ñoom la bokk ñu ngi nax seen bopp kooku day taalib Sëriñ Tuubaa dong la te moom la bëgg doon tamit du doon bu wahabiste mukk ci ñoom mu tolloo nag ni ñu xam ni Sëriñ Tuubaa léppam baax na ba pare comme ni ma ko waxee woon sànq waaye nag ñu xam tamit ni lii xewoon lépp ma ko doon wax léegi nii ci màggal gi ñoom seen bopp lañu représenté waaye représenté wuñ yoonu murit ndax bu fekkoon loolu la rek kon ñu ni lislaam dara baaxu ci ndax am na ñu bokk ci lislaam nekk ay nit lislaam te ñu ngi def lu leen neex ci kaw suuf am ñoo xam seeni kër da ngay def lu leen neex am ñoo xam te ni seenu njaboot da ngay def lu leen neex am ñoo xam seeni doom da ngay def lu leen neex loo xam ne wuute ak lislaam la te kenn topp leen ko ngir dañoo xam ne rek kenn matut am na ay borom xam yu mag ci lislaam te seeni doom tey buñ la waxoon la kii doomi diw doo ko mën a gëm sax loolu yàlla moo ko bindee àddina am na doomi yonente yoo xam ne sax ña nga sawara ku ne xam ne doomi Seydina Nuux ma nga sawara kon nag lii ma bëgg a wax foofu mooy lépp baax moom yàlla ci boppam moo ko jegal moo koy bindewul àddina Sëriñ Tuubaa léppam baax na moom loolu kon leer na kon wahabiste yi taxaw bëgg a profité ci lii nañ xam ni amuñu am membre benn fi may jeexee nag mooy ñu xam ni laabire ci principe bi l'islam la bokk laabire ci principe bi l'islam la bokk rawatina bu fekkee ki ngay laabire mooy yàlla ga muy def da koy def ci kaw su boobaa mën nga ko laabire ci kaw waaye bu dee mooy yàlla gu muy def ci suuf la moom wala agul fenn fi su boobaa bu fekkee laabire ga du yàq dara l'islam nee na mën nga ko laabire kon nag dama jàpp ni ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha wala ku mel ni yoonu murit boo ca bokkee bokk ci ñi ko war a moom ëllëg bu fekkee da ngaa am loo leen di laabire la gën mooy nga dem wéet ak ñoom wax ko ak ñoom rawat na yow boo waxoon kenn du wax ni li nga wax du noonu ndax ñëpp la joxub cër kon dama jàpp ni kon wahabiste yi bëgg a profité ci mbir mi ak di wax nañ xam ni lii lu ñuy lijjanti suñ biir la rek waaye du lëj du benn problème lu ñuy lijjanti suñ biir rek la waaye ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa lañ jiital def ko muy suñ lépp yoonu murit ne da baaxoo ay borom xam-xam moom naka jekk borom xam-xam bu nekk boo xalaat rek fànn xam-xam boo xalaat rek am na ko yor ba pare nekkoon ci ron Sëriñ Tuubaa noonu la nag continuer ci mboolem jamono yëpp tamit ba ci jamono ji ñu toll nii ku ne Sëriñ Tuubaa tudd Sëriñ Mbàkke Buso maa ngi tudd Almashari maa ngi tudd Sultaan Arifin. Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide cultivé et récolté au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel.
anta rabbi wa